dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. laaj bi teew ngir ñu war ko laaj kii di Serigne Mor moo di naka la ñu xamee weer woo xamante ne benn fan la ak it weer woo xamante ne ñaari fan la ngir li nga xamante ne moo di wàllum astronomie ñu mën ko ci xam bisimilah kon Serigne bi. ma ñëw nag ci leeral tuuti ci wàllu weeru benn fan ak weeru ñaari fan. weeru benn fan mooy loo xam ne suñ ko waxee mooy fi weer wi fenqe ba bi fi mu suuxe ñu xool ñaata minute la. dafa am lu ci ilmul falak mooy astronomie jàngale waaye am lu ci xam-xamu bët jàngale mooy fi mu fenqe tey ba fi mu suuxe tey. bépp weer boo xam ne dañ koo séentu nan la ñu xamee ndax weeru benn fan la ak nan la ñu xamee ak weeru ñaari fan la. lu ñu xamee benn weer benn fan la mooy bu fekkee fi mu fenqe ba fi mu suuxee dafa tàmbale ci 35 minutes ba 40 minutes ba 46 minutes ba 50 minutes ba 60 minutes ba 66 ba 70 ba 71 lii mooy weeru benn fan. tey nag weer wi Sénégal fi weer wi fenqe ba fi mu suuxee 66 minutes la muy lim ëllaahu loolu mooy weeru benn fan. bépp weer wax bis bi mu fenq heure ba mu fenq ak heure ba mu suux buñ ko xoolee génn 66 minutes ba 71 minutes jëm noonu xamal ne weeru benn fan la. bu fekkente ne fi mu fenq ba fi mu suuxee 75 minutes la weeru ñaari fan la wala 80 minutes ba 100 minutes jëm kaw bu xasee mat 75 rek fu mu mën a àggati rek weeru ñaari fan la mais sax bu xasee yées 75 minutes xam leen ne weeru benn fan la. kon mi ngi noonu loolu mooy leeral yi lu jëm ci weeru benn fan ak weeru ñaari fan ngir nga mën a comprendre ci naka les koy xàmme ak it naka les koy xamee ci nattu gi ci wàllu min yi nga xamante ne ma ngi ko fay teew nga xam ba xam ndax weer yi démb la fi nekk wala tey la fi nekk yooyu yëpp moom lii nii mooy nekk li nga xamante ne moom moo la koy xamal ci ni nga xamante ne mooy calcul bii ñu la jàngal ci ngay mën a comprendre ci ni weer wi ñaata fan la ci ni boobaa benn fan la wala tamit ñaari fan la ci ni ndax feeñoon na wala ndax feeñu loon ci minute nombre de minutes yi nga xamante ne moom la fa teew ci noonu nga ko xamee comme nga xamante ne noonu la ko Cheikh bi leerale ci ni nombre de minutes yi bu ko tollee ci ngay xam ni weeru benn pan la wala minutes yi nga xam ne lii weeru ñaari pan la nga xamante ni doo ci mën a juum ndaxte day nekk science boo xamante ni bu exact la boo xamante ni yow comprendre nga ko te it jëfe nga ko ca na xamante ne noonu la waree moo lay wan ni bu boobaa nga ni lii nga xamante ne moom laa jàngoon calcul bii nga xamante ne moom laa def day nekk loo xamante ni lu tolloo la loo xamante ni yow di nga xam ni lii de mooy bi nga xamante ni mooy bu exact bi wala mooy connaissance exacte bi ci mbir mu jëm ci weer week yee caaju ndaxte mën nga koo dem xool yow xàmmewoo ci ni naka la war a yéegee naka la war a wàccee naka la war a fese naka la war a feeñee te loolu ci genre xam-xam yi rek ci ngay mën a comprendre ci ni kat lii nii mooy li nga xamante ni moo di ni weer wi bindoo nim gëndaloo ni nga xamante ni tamit noonu lay doxe wéy leen di abonné ngir mën di am lépp loo xamante ne jëm na ci ay xam-xam yu jëm ci wàllum astronomie ñu leen koy tënkal ci làkku wolof ngir yéen ñëpp yoo xamante ni yéen a ngi teewlu tas info ngir mën a comprendre yooyu yëpp.